Sachez ma champion mënu ñu ñëw fi ci golf ci du fekk ci la fi ci sa dëkk waaye ba pat laaju ñu la xam nga roi de art national mosu fi am ci ñun ñi say bàyyi ñun ñi ñëpp dañ ko ñu ngi koy door am ñuy gërëm président Macky Sall di ko sant di gërëm laal ci roi art national bi nga xam ne defal nañu ko te amuñu ko woon waaw ci di gërëm Matar ba mi ministre bi di ministre sport ak docteur Aliou Sall bi nga xam ne fekk temps la fu mu ci temps la tombé kon nag ñu lay laaj sa ci yow tamit wax dëgg nan nga gisee roi art national boobu ak ban mbégte nga ci am ak lan nga ci am daal. Waaw am nañ ci mbégte bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla parce que suñu papa Ablaye Wade mbëbétoon na ko yàlla sottiwul tey ci Mate Sall mii la ya ko yàlla sottilee ñunu ñu lul ko sant di ko gërëm di ko wax ñun mbër yi kontaan nañ trop parce que tey ñun lii moo ñu gënal di jugg ci Estatu Jambour waaw dëgg yàlla di wax ni yàlla na ko yàlla fay daal ci lim ñu defal ñu kontaan nañ ci wax dëgg yàlla Sénégal ñëpp kontaan nañ ci aussi parce que espoir bi lañ moom ñun bii lañu xam. jërëjëf mais foofu tamit daal ba violence yi nga xam ne dafa am ci mbër yi léegi par exemple mbër mi man toujours damay d' accord ne mbër bu ci boppam du def violence parce que xam na ne lii koy yor mooy mbooloo mi moo ko may li muy wut moom xam naa ne waaye ñi muy àndal lan ngay wax sa supporters yi ak supporters yi sa mbokki mbër yi yëpp quoi ci affaire violence yi réalité bi boo daanee am problème soo daanoo am problème histoire gudd histoire bi na loolu lan nga la ci d'accord fu lan nga ci wax ñoom. Waaw violence moom dafa di loo xamante ni kenn ñaanu ko yàlla parce que lii yàq la te aussi lii loor la te it coow moom ak histoire mën nañu xam fu mu tàmbalee mais kenn xamu fi mu yem di ñaan yàlla kenn ku ci nekk rek na nga ànd ak dal xam li la fi andi nga supporter sa mbër bu laam ji jeexee nga ñibbi nànk ci fair play parce que tey di ci mel ni supporter baa la gay modloo maa ngi leen gis ci net bi ñuy daje di waxtaan ci fair play kon ñoom ñooñu nag di bëre te combat boobu tension ci àdduna defe naa boobu la wax dëgg yàlla kenn ku ci nekk war nga dal ci say nawle waaw parce que ñun ñoo ko waral nag parce que ñun ñoo yooy woote ñoo ñuy demal lu ne lañ fay daj ñu la ñuy saaga wala ñuy saaga waate wala ay xeetu jub ñu ngi ñaan yàlla loolu yëpp ñu dag ko parce que national bi ñaan nañu yàlla ba benn coow bañ faa am mais tamit sécurité yi nañu organiser ñi nga xamante ni mooy supporters yi ba war nañoo mën a dugg kenn ku ci nekk jël sa yoon te benn xoos-xoos ak benn problème du ci am. parce que Estade moom man dama ne su ma ci amoon pexe dama naan damay tabax benn immeuble benn porte bu bokkul ak beneen porte bee mu wóor na ni supporter baa lagay bu ñëwee yoon bële la ñuy jaar duggee nee supporter Modlo bu ñëwee mbedd bële la ñuy jaaree duggee nee mais xanaa supporter baa lagay bu ñu seeni supporter Modlo nele xanaa duñ coow du fa am. dëgg rawatina ay sécurité taxaw seen diggante man de sama xalaat ak laa xaw ma nag leneen. ñoom ñaar sax kenn ku ne yaay may sa morom. dëgg la parce que li ñu leen fay bu ñu dajewoon ci mbedd bi kenn du ko may sa morom. mbokk kon tey mbër mbëray mbokkam yàgg naa wax ba ñuy bëri naan mbër mbëray mbokkam mbër mu ne daa war a yéene moromu mbëram jàmm. dëgg la di yeewu nag. yéene naa nag suñuy bëree mag daan. dëgg la yaa ngi déggl ma parce que yéen naa la waaye dama bu daan jeexee jeex na parce que ci yow laa yemee taranga ci mën nga yemee taranga. dëgg la kon ñun ñaar jëkkee ay doomu nday la ñu war a doon. dëgg la dëgg la adversaire na buñ ay temps ay minute rek la ci biir géew bi bu passé jeex na. dëgg la loolu mooy àddina. dëgg la waaw et puis dem na tamit duñu mën a dem te laaj parce que ñu dañu dégg sa diggante sa presse du mbër man ci laa tëgg làmb laa ko xamoon. ma tëgg laa bu ma déggee ñu ne def prene pour bëleg yow mais man loolu ay ree la ma def man wax dëgg yàlla man mi nga lay man mooy koy questionné maa ngi koy door a dégg nii mais ay ree la ma def mais kuy mbër nan lay lañ préparé bëri kurul mbër yooyu ak ama neex bi nga xam ne ama neex moom su toogee ne maa ngi dem états unis travailler pour bëri saa Thiès am na ci droit. dëgg la parce que mbër la ngay mbër ngeen bokk laa am na droit laaj soo am ne caa Thiès laa bëgg wala ne Balagay laa bëgg ne diw laa bëgg ne keneen laa bëgg am na ci droit. pour taxawal nag promoteur baa koy taxawal. dëgg la waaw loolu tamit yow nga tontu ci. waaw may ama neex ay saa Thiès yëpp ay làmb la. ay hygiénisien yi ñuy wax yëpp ay combat la. dëgg la parce que tey saa Thiès nekkul fi benn adversaire. loolu moom du cadre sa droit. mais for force da ko war a def. da ko war a wax. mais am problème parce que ama neex moom. yàgg naa taxaw mën a ñett booy naa leen freiné. waaw
xeyna beure nak ben boy bi mu am ci ndam benen boy farena nako man ma ci desone dem na ben instant nak yonam nekhon na peut-être mo taxone beure wuñu man nit ma jëlone sama yon mais buñu lamb bolé dañu beure ñun amuñu problème carte de presse nak mom dafa nek mak bo xamanteni peut-être mom dafa amul ful la ci bopam bi wax sa du xalat man conseiller mako xamanteni ndax an nak fo tranquille am parce que ko xamé ci promoteur nga nekkon xoma nga perte xoma nga daan man je sais pas dem nga lepp xaliss jambour boña bi mi tag ay temps fi la dan taxaliko sagay nday ne dako amelon xaliss ñu ag ci yoon man suma me conseil bi mako jox dama nanko bor yu mu amel mbeuri da fexé ba fay ko mo geun parce que taxaw fi di wax ay waxi sadje ci amul mo ben njeriñ man suma na re tonte presse ma xamni man awuma ben fulla mais man ben conseil la ko jox nako bor jambouri nako fay mo geun yim fi nekké voilà wa deug la parce que adina dal mom wax bo nek amna tonte amna lu mu wax ci amna lu mu wax ci ben radio wala ben site bu mu wax yow tam bu ñi site ñewé mu wax la ko am nga ci droit tonte lolu mom damay bayyi sen digaté parce que man dal dama né man mbeur la ki du mbeur ki mbeur ak ki mbeur kuy wax nay wax ak mbeur mbeur ak mbeur ño wara wax waye ki buñ mako joxé ma beur ak mom té man duma mbeur man lolu man lo tamit xawna doy wax moko waye di ñoyam rek waaw man dama yakane kuy wax di kaf la rek kuy wax ba paré pour wax lool dama yakane lool wax ko kaf la da waye di dara safugo té man limay wax ni met parce que xamna né buñ leen geewul leen fi tay ci bayal bi sa boru keuri né leen kay bo rek sa ties dama nan kay na fay bori ba paré rek nga xamna lu buñ lool da ko du def sa xam nga lool wax la waye sa ties dama yakane gis nga lool lool mom do du am sa waaw kon nak wa tamit xam nga sa ties bu ñewé tok waxtaan ak yow tamit te xam nga li ñu am ni jafé na am champion mu tal yow ñoo tok waxtaan ak yow laaj sa carrière lam nga waxtaan ñu yaata ñu mënu ñu togal ba laaj da parce que waaw lamb ba jëngi sa karam arène ba nga waré ubi arène nationale lamb ji tejna lamb ja nga waju arène nationale yaay xalaat bis yo fa am ak ñan ñone sa karam ak ñan nga rêvé bëré fofu waaw ndax rêvé nga bëré fofu tay ay grand combat loolu mom xam na ni lu am la rêvé nga bëré fa ay grand combat mais ak ñan ñone sa karam ñu tay ñoo xamné ñi promoteur yi tal nga loxal ñoy bu ñëw rek paré nga pour bëré ñom waaw may comme ni ñu wax rek parce que guddi ñu tol yaangi dégg ay satiès ak façon mbeur bu nekk yaang koy dégg mais satiès amul ben ndogal bo xamanteni mëna taxaw ni ki lay jël waaw parce que tay sénégal dama nan ku jitu yapp adversaire waaw deug la suma jumulé waaw deug la mi roi des arènes deug la ku ci ne mo nga ñaan yalla bëreul deug la mais nak lamb day yoon nga bëre ak say natango day yoon bu féké da nga yéek nga bëre ak ki nga xamanteni mom nga wara bëreul man fofu la ko jappé deug la duma duta kenn duma wax kenn turum mais lamb ku ma boole ci samay nawlé man dana bëre ak mom deug la waaw promoteur yi xamnañu sa ties ñu wara bëreul parce que catégorie bu nekk xam nga kenn ko nga wara bëreul waaw mais lamb ji tamit pour mu meuna dox de nga fokh ngeen yaatal ko de nga adversaire yi bari ngeen di bari ci sen bir parce que tamit gis na tamit amna lo xamne yaakar na day yak lamb mais kenn ku ne ko wax mo ne duma bari ak diw tan yi la ak diw dañu fatte ñoyu tay ji combat bu revanche yaangi sen digeunte wara bari ñu bari ki daan ki kenn ko wara bari mom wala daanante nañu lolu yaakar na bu ngeen ko continuer sa ties xarito gogu ngeen bëgg duggal ci sen bir ba ngeen xamne bi ñen ñu bari ñu warna bari combat dootu ñu bari wa ci ACS lolou est ce que jaru ngeen baye ci xel lolou dina freiner ji lamb ji papa dama japp ni peut être yeen sen période ak suñu période do xawta da bokul wa parce que yeen sen bop yi beure rek mo ci nekkone wa tant plus wier bu ne di gën ci beure ay nombre de combat wa ñun amuñu chance bobu deug la teet amna ño xamanteni ñu avant lamb deug la ñoñu pa nga bolé ñu beure day metti deug la amna yeen couleur yo xamanteni bu la bolé ak nit do to ci xol xaliss deug la nga deug lol dal na ci ay yenn mbeuri man nak sama colère moma gënal ko sama alal waaw deug la amna ño xam mom dama taxaw ci aduna dama bëre ak ñom deug la xam lolu mom yalla moko natt ci ñu deug la mais di wax ni lamb tay bo xolé saison yi passé tan yi ñoo fi ño tax ñepp tar deug la mbeur bu ci nek waaw bu la waxe diw ba damay tan deug la tan gi nak mom moy lenn mako mëna lamb bo le nak di ki diw deugal day beure ak ñom force deugal lolu ci promoteur yi ñom ñoy taxaw lolu fixer lolu deugal lamb diw la ko bolel nang ko baye mais peut-être tamit ñom promoteur yi ñom seen biir li xew seen biir do la ko wax deugal mais dang koy gis deugal da ngay gis ki bëgg combat bi ki ñono ki jël ko ci suuf ne nangam nangam deugal mais tamit mbeur ba intérêt moy lu gëna douf rek deugal ku dé ak sa bammel ki bu fay fuk ki ñew fuk ak ñaar dañu fuk ak ñaar bi lay jël waaw deugal parce que tamit lolé problème bi ñom dañuy déggo di waxtan parce que lamb amateur koy teug amateur ñoy taxaw duté ni combat bi neexna té képp mbeur buñ ci taxaw na la sa combat ak diw neexna bëré ko deug man lool lay wax parce que lool moy combat yi xamanteni dang koy jël
gi ci sa bop senegal gi ci sen bop ndax war nañu boole ñaan ñu am doole wala ñaan ñu neew doole te ñu tolo xam xam wa lo la gi suma aduna mu wërna lay fuk la ki yonna fuk bar bi sif lay dana neex sen digënté c'est ça mais ki yo témer nga bu ko boole ko xam jurum fuk la wax deug yalla lolou la am deug la